asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi bërëb bi mi ngi nekk ci wetu marché Fatou Doumbia ci département de Kër Massar Pape Malick Diong di ndaw loo xam ne yitteem yëpp mooy jàng ak jàngale alquranul karim ginnaaw bi mu jàngee ba noppi bëgg taxawal daara ñu jébbal ko bërëb bi ngir mu def ko daara alquranul karim moom Pape Malick Sy Diong ne bërëb bi tuddee na ko Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ngir def fi daara di fi jàngale alquranul karim waaye mbokk yi bërëb bi dafa laaj liggéeyaat am finition yu ñu war a def ci bërëb bi di sàkku ci mboolem jaamu yàlla yi rawatina soppey alquranul karim ku mën a dugal sa loxo ci bërëb bi ba ñu yeggali bërëb bi ngir jaamu yàlla yi mën di fi jàng si alquranul karim képp ku bëgg a def participation ci bërëb bi moo xam ci Wave wala Orange Money Pape Malick ne mën na ko jaare ci 78 380 51 60 ci fàttali bërëb bi mi ngi nekk ci marché Fatou Doumbia ci département de Kër Massar fii ci Malika njëkkante leen jëm ca yool ya man zal lazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu